xamante ne moom la ñuy waajal muy les 1200 prises de rock mbalax. lu ñu war a interpeller état la parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg. le 29 février place 5-5 lañ koy defee kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn kàttanu yàlla dinaa teew te damay bokk sax ci prise yi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Lutte TV ñu leen di ziar lu bari di leen jox seen wàccuwaay di leen nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant di am contentement trop teew fii ci Mbao wax dëgg yàlla ak suñu xarit Lamine bi nekk ci caméra bi di ko ñaanal yàlla di ñaanal effectif Lutte TV yëpp rawatina seen directeur muy Beuz Ibrahima Faye Beuz waaw di xale bu ambitieux di ko ñaanal yàlla li nga xam ne da ko summ yàlla may ko mu yeggale ak jàmm di leen jaajëfal bu baax a baax di am contentement trop teew fii pour faram fàcceel leen yu bëree bëri. biñ ci njëkkee mooy les 1200 prises de rock mbalax mas nañ la jël si nga wax fi nga jaar ak moom nga ne dem nga ba àgg ci ni sangare nga ko deful mu war a def 1200 prises idée bi noo ko gisee ak 1200 prises ndax lu war a mën a nekk la. waaw loolu lu war a possible la man dama yaakaar ni sax ci sama xam-xam gu gàtt sax war na ëpp loolu parce que tamit ku xam rock mbalax xam ni am na fu ma jaar ak moom waaw ci moom laa njëkk a tarbiya ci wàllu bëri nekkoon taalibeem nag ci fànn yëpp nag parce que damay wax ni rek tey am na loo xam ne boo ko bëggee am si àddina il faut nga tarbiya nag bu ñu koy dégg dañ koy yaakaar ne ci wàllu alquran la ci wàllu daara la tarbiya mooy maanaam tey nga nangul sa sëriñ waaw nga nangul sëriñ nag du koy jàngale alquran rek ki lay jàngal métier sa sëriñ la waaw moom nag yàlla dafa dogal nag ba ma commencé làmb ji moom la ma yàlla boole loolu mu ne suma sëriñ te nag gannaaw yàlla ak yonent bi lépp lu ma xam ci làmb li ci ëpp à 95,5% moo ma ko xamal waaw ma sonn ci moom lool moom it mu yéwén ci man lool ubbil ma buntam xam-xamam mag ay encouragé ma lépp mu yàgg ko def ci man ba nga xam ne tey bésam bi nga xam ne muy les 1200 prises de rock mbalax mu nekk ci date bu historique du 27 28 29 février mu nekk fee ca place 5-5 di muy diggu Ndakaaru ñu koy waajal nag bi ñu koy waajal nag bàyyiwuñ ci kenn man mii nga xam ne lu ma xam moom ko xamal maa ci njëkk di ci woo sama mbokku mbër yëpp nag di ci woo képp koo xam ne yaa ngi takk ngemb parce que tamit nit lii rek nga ko mënal ama tey mu bàyyi bëre nekk ci beneen domaine te tamit bàyyi bëre te génnul ci làmb te rawul tamit muy gën a innové parce que lii c'est une première di ko ci ñaanal yàlla réussite totale di ko ñaanal yàlla mu am ci ndam parce que bu amee ndam Sénégal mu am ndam parce que mbir mii mu sumb muy les 1200 prises de rock mbalax ñi ko ci jàppale ba bëri na ñi ko ci gunge bëri na trop du ay sénégalais rek ay différentes nationalités dañ ko ci jàppale. lan nga xaar ci événement bi. événement bi li mu ci xaar ak mooy def ci sama partition jël ko def ko sama mbiru bopp waaw li ma la doon wax sànq rek mooy tey ni ko ci jàppale pour wane ni lu mbiru caaxaan ay différentes nationalités ñoo ko ci jàppale ay français ay turc ay Uzbékistan ay xeet yoo xam ne ay xeetu nation yoo xam ne bëri rek la ñuy def ci àddina. les Kazakhstan les Uzbékistan les Bulgares les français ñëpp ñoo ko ci accompagner. ok moo tax nag du mbir mu ndaw moo tax ma ciy woo sama mbokku mbër yëpp particulièrement man mi nga xam ne wax dëgg yàlla je suis le président des lutteurs en activité di ci woo sama mbokku mbër yi nga xam ne tey wax dëgg yàlla lépp lu ñuy ànd def ko rek su ma jógee ñu jóg di leen ci woo di leen wax ni man sama maître sama xarit sama mentor moo xewle. ñëw jàppale ko ci bésam bi di ci woo ñëpp nag di ci woo Sénégal di ci woo samay supporters. di ci woo waa Fass Médina Gueule Tapée fukki penc yeeg ñaari ci Ndakaaru yëpp di leen woo surtout nag di woo nag le grand Serigne. Ndakaaru di xaritu rock mbalax. Pape Diagne Alaaji Papa Diagne bu grand Serigne de Ndakaaru dem si yàlla Bassirou Diagne ñu koy woo ci bés bi di ci woo ñëpp di ci woo Ablaye Makhtar Diop
waaw sama papa bopp jooju di ko ci woo waaw di ci woo Pape Mayel Diop waaw di ci woo Cheikh Ahmed Tidiane Ba di ci woo ñëpp di ci woo waa 5-5 di ci woo waa CNG yi nga xam ne tey ñoo tegte Rock Mbalax ñi nga xamee Rock Mbalax kenn xamu ko ñoo ko yóbbu fu nekk ci àddina commencé ko par le président Alioune Sarr et ses collaborateurs di leen woo ñoom ñëpp ci bés bi ñu jàppale ma sama maître boobu sama xarit boobu sama mag jooju. sama mag jooju lan moo la gënoon a yéem ci bëreem comme sa maître la. xam nga lu mu doon bëri lan moo la gënoon a yéem ak ban combat ci combat mi moo la gën a marqué. combat moom ak Bounama Rasta waaw ak combat mu Pape Cissé parce que moo Rock Mbalax 90% combat bu mu mës a bëre rek maa ci nekk sparring partenaire am te sparring partenaire bu ñu koy wax maax moom suñu bëree dafa ay spectacle la woon parce que dañu nekk ñu ñaan ay fausse garde te ba pare mu nekk mbër muy song ñuy dem di bëre mu yàgg maa noggatu fu façon daan bu ne daf maa daan ba mu commencé nag am doole tuuti mu commencé am ay jafe-jafe maanaam ba bëre kenn du ko jàngal kenn bëre boo koy jàngal mbër mooy da ngay bëre ak moom di koy daan ba dootoo ko mën a di daan mu commencé mokkal man li ma xam Rock Mbalax moom ma ko xamal sama bëre ak moom day doon neex goo xam ne tey boo ko doon seetaan da ngay xam ne vrai spectacle la parce que day dem ba nga xam ne lépp lu muy bëgg a def ak man rek ma xam ko. moo taxoon dem na ba benn instant sawarutul woon bëreet ak man parce que dama ko xaw a féete doole tuuti ba pare nag bouton bu mu bës rek. ma xam fu mu jëm. waaw combat yu bu mu mës a bëri ci àddina rek. maa ci nekk sparring partenaire am te sparring partenaire bu nekkee moo la ëpp doole tuuti da ngay am avantage yu bari. maa ngi koy fàttaliku sa combat am Pape Cissé. combat ba nga xam ne ba ko Pape Cissé wëree ndomb Sénégal gi yëpp na combat ba jeex na le temps que arbitre di siffle fekk dëpp na Pape Cissé daw bu yàgg. combat ma wax bu naa ma rassa. combat la boo xam ne il a reçu beaucoup de coups mais njàmbaaram ak volontaire am ak jomam moo tax mu réussir ak combat mu ngay lum c'est des combats historiques yoo xam ne man ak moom ñoo ko ànd liggéey ko ma koy yee 5 heures du matin ñuy ànd di liggéey ci géeju IFAN bi te yooyu yëpp ça me rappelle bon vieux temps yoo xam ne daal wax dëgg yàlla maa ngi ko ci. affaire yi foog ngeen laala ci waat foog ngeen laala ci podium bi. waaw l'histoire retiendra waaw c'est des bons moments yoo xam ne tamit c'est des choses c'est des moments yoo xam ne ça sera toujours gravé dans les annales. ok am na solo mënu ma ko fàtte waaye. loolu am na solo mu ngi war a am du 27 février au 29. nga ci woo ñëpp mais dinaa la laaj tamit làmb fi mu toll nii noo ko gisee. waaw làmb fi mu toll nii làmb dollar la. violence bi biñ ci gis keroog. non violence loolu man làmb dollar la day yéeg di wàcc am période yoo xam ne dafay neex combat yi tegu am période yoo xam ne dafay xaw a wàcc tuuti ni ma ko jàngatee bërki démb rek mooy communication bi daf ci bari trop communication bi commençant par les réseaux sociaux commençant par les médias daf ci bari lool te y a des choses yoo xam ne c'est pas beau à voir il faut passer il faut nga passe ko. mën nga ci wax nag ñu téere ci ay leçons mais nag waru nekkul loo xam ne tey waruñu cee mën a yëy di ci yàbbi di ci yëy jël ko def ko événement moo xam ne mel ni dañoo jëm ci spectacle lu am la réel la les faits sont là les images sont là mais nag 90% des sites du Sénégal depuis événement bi ba léegi ku ci nekk yaa ngi ci yëy jël ko def ko sa port mais c'est pas bien. mais lan moo tax làmb violence bu ci amee buñ koy wax rek ñu ne ñu bu doon ci wax. non ñàkk ci wax moom mënut a nekk mais fanaan ci moo baaxul non parce que y a des événements yu ëpp important la mais ça veut dire que tey da ngay xool partout en Europe parfois violence day am ci ay football day am ay émeutes laa la wax football coow keroog la mbir ma di. coow li di bari yëpp macha allah yàlla suturaal nañu ba tey amul fa incident bu catastrophique bu ñuy yox bërki démb esat Demba Diop la moo tax ñu tëj ko ay nit a fa faatu te yéenewul leen ko yàlla na Sénégal jàmbar ma ñu kii mais ba léegi jusqu'à ba fi ñuy wax ak yow nii fàtte nañ ko mais problème bi am làmb nag moo nekk peut-être moo nekk benn affaire boo xam ne dafa nekk c'est sport de chez nous bayre bi mu am moom rek moo ko am ci Sénégal ci wàllu sport moom rek. loolu côté violence bi la mais ñàkk avancé pour yow lan moo ko ànd nii. non parce que tey bi. sponsor amul. Babacar barki démb
bi ñuy def assise nationale fële ca arène ba. Sénégal gi yëpp constaté nañ ni làmb ji am na ay failles ci côté ci niñ ko defaree ñëpp du bettul kenn nag. arène bi loolu amul ay demal ma ñëw confondre ak suñu ay réalité làmb stade amitié wala stade Demba Diop ni ñu ko mën a sécuriser parce que benn amateurs yi jegewuñu mbër yi jegewuñ ko tey ni ko mën a sécuriser c'est diamétralement opposé ak stade bi loolu moom bañ ko xoolee ba càmbar ko xam nañu ne làmb nag façon làmb bu ne am na fi loolu mën nañ ci tirer ay leçons loolu waxtaan nañ ci ba bàyyi peut-être nag gars yi ñoo ko jël woon en considération rek mais am na ay failles ci di defar pourquoi pas les am na ba pare mais rien n'est trop tard pour bien faire am na chinois yi don la du don dañ ñoo ko offrir baax na mais tey bu ñu ko doon defar tey y avait des am na ay ingénieurs sénégalais. ana amateurs yi am na ñi nga xam ne dañu naan ko làmb chinois yi dañu ñëw rek de xam nga don la nag mais nag ku lay may bien vrai que wala mais ku lay may nag da la war a xool li la arrangé parce que tey boo xoolee foofu chaise yi ay chaise plastique la keroog làmb ji amul joxat comme démb ci ñun xam ni lii ça va bientôt arriver xëcc di damm ay chaise gars yi amuñu sax habitude di toog ci chaise yi sax di seetaan gars yi dañuy taxaw parce que chinois yi yaakaar nañu ñoom ni ñu mel noonu lañ mel or que réalité du benn ça veut dire que faay yooyu bien avant gisoon nañ ko mais nag du ñu jóg di sensibiliser mbër yi du ñu jóg di xam ne làmb kenn mënu ko defar ñoo ko mën a defar suñu bopp ñun mbër yi su yàqoo ñun ñii la yàqal su yàqoo ñun ñoo ciy perte parce que ñi ko ŋànk gérer ko ku ci nekk da nga am beneen liggéey bu dul seulement làmb ku ci nekk am nga looy liggéey mbër na 90% yi nag ñoo am làmb gëm làmb mu nekk seen gagne-pain bu yàqoo ñun ñoo ci gën a perte encore une fois nañu defaraat xel yi defaraat toogaay yi sensibiliser les lutteurs sensibiliser ñi accompagnants yi ñii àndal parce que làmb ji keroog lu coow li lu bari yëpp ñaari mbër yi defantewuñu dara parce que loolu entre mbër ak mbër yàgg na sànnante dara wala xëppante dara te yàqul làmb. ok dañuy xool di tegg suñu ay accompagnant di xool ñii àndal. di leen sensibiliser di leen wax fu ñu war a yem bu ko defee nag jàmm rek lañuy parce que tamit làmb ñoo ciy gagné bu yàqoo ñu la yàqal de su avancé ñun la avancé la. problème sécurité. problème sécurité bi bu yow yaa ngi wax instant bi wax nga ci mbër yi mais organisateurs yi tamit parce que mu nekk CNG bi mu nekk promoteur bi parce que keroog nee nañ la fa nekk ci ay éléments ci 35 la tolloon. mais loolu ñëpp gis nañ ko ñëpp constaté nañ ko jusqu'à présent tey fi may wax ak yow nii loolu c'est visible làmb jooju làmb li ma dégg ci texte yu bees yi mooy tey c'est le CNG actuellement nii moo géré ci côté sécurité si je ne me trompe pas demoon na ay jamono yoo xam ne le promoteur ci boppam moo doon jël sécurité bi en main léegi actuellement ni CNG moo ko jël mais la fa nekkoon ci ay service d'ordre matul 50 personnes ci làmb ju toll noonu ça veut dire que loolu c'est inadmissible bu mbir amee nag duñ ko jël rek focaliser wu ci mbëri mbëri am nañ ci part de responsabilité mais nag le CNG am nañ ci part de responsabilité parce que tamit ñoom ñoo coiffé lépp ñoo géré affaire yi léegi làmb ñoom li promoteur bi doon def lu bari ñoom ñoo koy def léegi. sécurité sapeur pompier ak yooyu yëpp parce que dafa bokk ci cahier de charge bi si je ne me trompe pas mais loolu tey bu amee tey stade bu toll noonu nga indi kenn xamul ñaata alkaati nga indi problème am na nga bëgg jël problème bi yëpp bëgg ko focaliser ci mbër yi loolu nag xam nañ ko xoolaat. est-ce que d'accord nga affaire bi am rek ñu xëy suba CNG décider lu muy décider comme Bombardier laaj naa ko barki dem mu ne recours da nga koy def mu am une semaine wala 2 semaines du génn. lay am rek CNG xëy rëq seen digg. waaw d'accord nga ci ni non mooy c'est anormal kilifa du gaaw a addu sanction kenn du ko sanction mooy li ma lay wax rek ci manque d'organisation parce que kilifa du gaaw a jël sanction parce que sanction balaa nga koo teg il faut revoir tous les éléments. convoqué ñaari mbëri convoqué la fa amoon ci incident yëpp convoqué leen au niveau de CNG ku ci nekk nga laaj ko. avec le temps di nga mën a sax giif mais bu nekkee le lendemain rek ñu teg sanction teg ko ci mbër bi ñun ñëpp xamoon nañ ni su nekkee le lendemain du combat dañ teg sanction xam nañu sanction bu lourd lay doon xam nañu sanction bu métti lay doon mënuloo mbir moom am nga war a jël recul toog benn 2 jours 3 4 regrouper tous les éléments regrouper ka defoon kañ na woon tey moo jël mbir ma xëpp woo ñaari mbër yi woo seen ay ménager toog leen
teg leen jàkkaarloog ñoom laaj leen ku ci nekk boobaa di nga mën a xam ni am na ci lu bari loo xam du tayef parce que ñaari mbër yi bu ñuy jógee seen kër seen intention bëri la woon parce que mbër doo pare combat 3 mois 4 mois. xam nga di masawu ñaari mbër yi Alioune Seye junior. Alioune Seye 2 ak ñaq jariñu di leen masawu parce que mbër laa ku nekk xam nga préparer combat ba mu des sëgg bëre mbir moomu am lu muy méttee ci yow. xam nga Alioune Seye 2 di ko nuyu moom it ci ñun la bokk parce que tamit mi ngi association des lutteurs en activité di ku yàlla baaxal am yar wax dëgg yàlla keroog réaction bi mu def ñun ñëpp xam nañ ni réaction à chaud la xam nga lu ko naqari la mu tëb fa defee noonu mais Alioune Seye 2 boo gisee tey ni ko écurie Waalo ni ko waa Géejawaay jàppale ci combat bi du lenn lu dul yar gu mu leen wan. noonu la doxalee suñu biir ñun tey biir association des lutteurs biir Dekkil làmb ku posé la ku am yar la ku dal la mais tamit nit bu nekkee ci biir làmb ak yaramam na muy tàngee ak la muy gis ñu jékki-jékki def ko lu injuste loo xam ne tey lenn rek la ci doon am na benn membre CNG gis nga li ma di wax du mujj fenn parce que je te donne un exemple le cas de Gris 2 ak Auguste am na benn waay juy àndal Auguste ñoo xëpp ko saafara ñoo xëpp ko benn pëndax Gris 2 tourné ak fougue de jeunesse am dóor ko le lendemain dañ ko convoqué CNG te mujjul fenn ak 1 an te toog na pendant lu mat sunguf boobu ñu ko sotti ci bët toog na pendant 2 mois di faju ak ay mbokkam c'est des choses yoo xam ne xam nga c'est des choses à revoir parce que la nit ki di jël am intention sotti la ko kenn xamul lan la kenn xamul tooke la loolu mën a topp la Gris 2 toog na pendant 3 mois di faju ay bëtam te lu ko nit ki xëpp la te pourtant ba mu jógee di fajal boppam bu doon su jéemul woon nit warul fajal boppam. Personne n'est au-dessus de la loi. mais tey amaana su doon def réclamation benn membre CNG la naan dañ koy constaté du mujj fenn. loolu moo tax parfois mbëri di fajal seen bopp. parce que dañ naan xam ne lii du mujj fenn. encore une fois di masawu ñaari mbëri di leen masawu encore sanction yi ñu leen teg dafa lourd. d'accord ci. non mënuma cee d'accord kilifa du gaaw a joxe sanction mbëri kan moo la gënoon bëgg bëre ñaari mbëri il faut nga toog jël sa temps une semaine revoir les choses woo camp yëpp. écrit bi nag. mais dama ne la mën nga sanctionner écrit bi. sanctionner mbër bi ne ko at ngay doo toog doo bëre ñu ne déeta waaye nga téye reliquat te amateurs yi ñëpp dugg ba tagg seen xaalis les reliquats bu xaar fu mu jëm seen moo koy téye ci xaalisam. téye ci boppam triple sanction la mel. triple sanction mais loolu fu mu am c'est inadmissible du dëgg du yoon dafa jaaduwul ay nit kese la nit dafay juum kilifa du gaaw a sanctionner balaa ngay sanctionner il faut revoir beaucoup de choses. woo nit ñi autour d'une table mais doo jékki-jékki mbir mi naqari rek nga jékki-jékki tàpp ci table bi sanction mënut a ñàkk sanction mënul ñàkk ci mbir mi mais sanction bi dafa metti équipe bi la ma si seen yoon malgré que waa ji fa la nekk équipe bi bu nekkoon mbër yu bëri dañoo jël avance nag benn mbër lor leen mais il faut revoir les choses quand même loolu fu mu amee équipe bi luñ ci def parce que waa ji fa la nekk non mën nañ sanctionner mbër bi deuxièmement xaalis reliquat am nga téye ko troisièmement nga ne écrit bi nañ toog at duñu bëre mais loolu c'est à revoir loolu amul kenn ku koy rafetlu. malgré que nag sanction mënul ñàkk parce que dañu yàq benn bés mais sanction bi dafa triple sanction la. ok waaw loolu am na solo waaye ba léegi waxaguma seeni wax li leen teree bëre yéen VIP yi xaalis bu bëri bu ngeen di laaj la promoteur moo amatul wala làmb moo yàqu. non démarche yi bëri na peut-être promoteurs yi dañuy def ci bëri ñuy yor rek. man du ma toog 2 jours du ma promoteur woowul wala woo jaar ci nit promoteur bu bëggee sama combat j'espère que tey il n'a qu'à se prononcer man je suis ouvert avec tous les promoteurs du Sénégal mais promoteur bu bëgg combat na woo Lamine woo Paate Doudou non ça veut dire que ça veut dire que affaire bi dafa nekk ci lamba ñu bëri dañ ciy dugg di incarner le mot professionnalisme or que c'est pas des professionnels ci domaine bi tey mbër boo bëggee combat am nga am ak moom relation humaine yàgg tëgg ay combat am boo soxlaa combat am léegi di jokkoo dem toog
dem toog quelque part waxtaan combat du taxawee ci ay téléphone combat taxaw ci combat dafa làmb affaire de business la business da cee nekk mais tey man bëri na ay promoteur yu bëgg sama combat mais 1000 personnes ñoo may woo ci dëkk bi diw nee na dafa bëgg sa combat diw boobu bu bëgg sama combat il n'a qu'à se prononcer mais woo Lamine suba Lamine woo la ne la diw neen daa bëgg sa combat Paate woo ma dubarki démb na ma diw neen daa bëgg sa combat Ousmane woo ma ci mais ban fu ñu nekk. xam nga problème mooy saison bi mu tijjee ba léegi gars ñu ngi def ay combinaison des fois ñu xëy. non maanaam li ma lay wax rek dama ne la chaque jour que jëfee du ma toog une semaine te nit woowu ma na ma diw neen daa bëgg sa combat. ci loolu laa nekk parce que doon nañ fi wax sa combat ak Bombardier wax nañ fi sa combat ak Balla Gaye wax nañ fi sa combat ak Boy Niang boobu ba léegi dara mënul sotti wax nañ fi Balla Gaye Boy Niang Balla Gaye Tapha Tine ngir Eumeu nu mu tuddati Bombardier ba léegi dara mënu sotti ci yéen la wala lan la da ngeen di laaj xaalis bu bari. non laaj xaalis bu bari ñun combat ñun suñu dernier ay cachet bu ñu la waxee li ñu bëri Balla Gaye may bëri bërki démb la Balla Gaye toog fii ci ITV maa ngi koy nuyu de passage xam nga booy bu respecté la bu am jox nit bu xam lu mu bëgg bërki démb la toog ci télé bi devant tout le monde gi dernier combat am ak Gris Bordeaux 50 millions la fayeeku kan moo ko xam koo yëg mbëri dañuy def effort bu mag a mag a mag nit ñi fi nekk di bëri wax rek mais dama la mbëri effort yi ñuy def ñooma promoteurs yi ñoo ko xam est-ce que comprends nga làmba jooju li muy rëy yëpp 5 heures stade bi nekk guichet fermé promoteur bi jaay ba jaay touche système PPV bi c'était une première te yéen a ko def Lutte TV xam nga di leen jaajëfal parce que làmba dama mës a ñàkk d'accord ci événement boo xam ne le promoteur débloqué 300 et quelques millions ou 400 jël ko di ko jox télé ñu koy wane c'est inadmissible du dëgg man en tant que mbër dama ko mës a condamné jaaduwul làmb dafa war a nekk loo xam ne pour seetaan ko da nga nekk doom bu góor parce que mënoo toog sa biir kër le promoteur débloqué ay plus de 500 et quelques millions def ko ci benn événement jël ko jox ko benn télé yow mais quand même làmb dafa war a nekk pour seetaan ko warul nekk maye te loolu ci domaine boobu lañ jëm. parfois nga dégg benn promoteur mu ne du ma jaay 50 millions wala benn promoteur mënul jaay 50 millions ci billetterie. li Ndogalaay du ko wax. ak ñeneen. parce que day fekk rek day fekk làmb ji bañ a nekk làmb bu ñëpp soxla. combat Gris Bordeaux Balla Gaye c'était une première dans l'histoire de la lutte combat bu toll noonu ñu duñ ko wane télé li tax ke stade bi 5 heures mu fees parce que kenn du ko wane télé parce que toog sa biir kër ñu tegale image combat boo xam ne le promoteur pendant 6 mois combat boobu 1 an ñu ngi koy préparer avec tous les moyens qu'il faut def ko ci ngay toog sa kër le jour même ñu tegaloo ko sa biir kër nga añ sa ceebu jën ba suur ak say tànk naan sa lëwal loolu dafa neex loolu dafa neex mais tey li tax làmb ji 5 heures pile stade bi fees del ba waa ji jaay ay chouche parce que dañu kenn ko wane télé loolu moo waral loolu te buñ ko defoon ci beneen événement tamit ça sera la même chose làmb foofu la toll mais combat bu ñu wane en direct tu préfères toog sa kër ak say tànk doo am benn pression bu làmb ji tasee doo am problème mu génn mais làmb jooju la mën a la waa ji dafa jaay chouche. aywa loolu am na solo Gris boobu ba léegi dara sottiwul comme ni nga ko waxee. nga ne te le promoteur ba gagné mbër ba gagné wul sax ceer bi. waaw da ciy baax nag parfois promoteur yi gagné de. waaw mais dégg lu ma la wax bu ñu gagné duñ ko yëg bu ñu pertee rek la ñuy dégg bu ñu pertee rek la ñuy takk rajo bi liggéey moo demee noonu. làmb fi mu toll nii. fi mu toll nii état ban part de responsabilité la ci am. non état bi damay wax ni rek ba léegi am na loo xam ne da ko umpale ci làmb Macky Sall ak gouvernement bu ñu defoon concertation wala ñu jël ay ñu xarañ ci wàllu sport dugg ci milieu làmb xool làmb lu muy apaiser ak làmb lu mu ban importance la am ban impact la am ci société bi. bu ñu ko xamoon duñ ko sax caaxaane waxuma ko en parce que je suis lutteur dama koy wax parce que en connaissance de cause dëkk bi fi mu toll nii ci jafe-jafe ci ay problème ci ñàkkum xaalis ci yokku électricité bi dëkk bi mel ni mbàccum gerte métti koo xam ne tey fii bu fi ñetti combat taxoon les ténors rek ça peut apaiser beaucoup de choses parce que nit ñi làmb moo leen dundal am na ñoo xam ne tey dañuy bëgg a toog xëy ci làmb di ci waxtaan bëgg gunde bi so parce que ba pare day indi commerce boo xam ne ci biir nit ñi di. ñëpp ciy gis seen bopp benn 2 milliards ou 3 milliards nga injecté ci benn infrastructure boo xam ne tey ñi ciy gagné dafa bari mais baax na tey nga jël ay Sénégal fu ne la ñuy dégg ay milliards ay projets yoo xam ne ay 1000 milliards ay projets yoo xam ne ay
52 milliards ak dugg na fi génn fi te làmb nekk loo xam ne tey il suffit que tey état bi mënul jël 32 et quelques milliards pour arène bi ñu ñëpp ñu rafetlu ko parce que tey yàlla da ko dogal ci gouvernement Macky Sall yàgg nañ ko bëgg mais nag loolu ça ne suffit pas dafa am lu koy accompagner. Où sont les sponsors am na ay sociétés étrangères ak ay sociétés yoo xam ne tey état bi moo ko couvrir je te donne l'exemple je te donne exemple comme Sénélec dañuy am ay budget annuel La Poste port autonome de Dakar LONASE yooyu yëpp état bi ci boppam ci état bi lañ sukkandiku am nañ budget annuel pourquoi pas état bi du leen wax pour ñu ñëw jàppale làmba tabaxuñu stade 32 milliards kenn bëriwul te tey dëkk bi toll foo xam ne tey dëkk bi gëj naa ni muy méttee nii gëj na koo métti nag nañu waxante dëgg dëkk bi métti na lool kenn puusul kenn paasul kenn contrôlé wul kon boog état bi war na xool làmba xool nu mu dugalee loxoom ci làmba le président Macky Sall tey bu nekkul woon làmba soxalu ko kon du insister ci arène bi mu am tey comprendre li ci des rek mooy tey ay collaborateurs am ay conseillers am nañ wax ak moom mu gën a gëstu làmb parce que tamit làmb ñi ciy gagné làmb yéen site internet yi bu làmb amul doo leen liggéey Sénégal y a combien de site internet Sénégal y a plus de 2000 site internet am na si ñoo xam sport rek la ñu concentré wu. télévision yi ñi ci nekk di fayeeku ñi nga xam ne tey émission làmb moo tax ñu teg leen fa bu nekkul làmb bu doxul duñ doxal ñi nga xam ne nag gannaaw yàlla ak yonante bi bu ñu nekkee ci organe de presse wala ñu nekk ci télé làmb bii moo tax ñu leen di fay bu làmb amatee jafe-jafe ni ñuy yëkkati seen bâton boo xam ne bantu jàmm la di ci wax lu yiw di ci wax kenn waxul ni problème bu amee ci làmb kenn du ci wax waaye bëgg cee fanaan noor ci nawet ci tubaab bi duñ ko def te chaque jour nga dégg ni match am na problème danger bi moo ci am mais dañ koy wax flash ko pare ci mais dañ ciy gis koo xam ne da ciy fanaan. Bombardier moom dàqul toog waxtaan. te nee na yow la ciy interprété. nee na yow mi nga xamante ne yaay seen président. mu ngi sàkku ci yow ab woote def nu ngeen mën a def pour làmb dem nekk ni mu meloon ba ci gis président Macky Sall. waaw bari ki dem rek maa ngi koy interpellé maa ngi koy woo doon waxtaan ak moom ci ay parce que tamit man mii di wax yow ni je suis le président des lutteurs en activité mais képp koo xam ne tey nekk nga ci làmb ji rek ma yaakaar ni tey sa xam-xam yaatu na damay jël sama téléphone ba commencé bari ki dem rek ni ma woowee Bombardier noonu laa woowee Balla Gaye noonu laa woowee keneen ak keneen pour di leen wax ni tey lii du problème personnel làmb bu yàqoo ñun la yàqal parce que ñun chance bi ñu ci am ça ne veut pas dire que tey ñun ñi ténor yi yëpp bu fi làmb yemoon tey du ñu tere lekk du ñu tere naan mais am na suñu ay jarbaat am na suñu ay rak yoo xam ne tey Balla Gaye am na Sa Thiès Gris Bordeaux Gris am na Gris 2 am nga ay boo amul ay rak yoo bokkoon nday bay am ay jarbaat yoo xam ne tey dañu yaakaar ci làmb am ay poulain gérer écrit am ay rak yoo xam ne tey seen làmb seen addina yëpp dañu concentré ci làmb parce que kon boog ñooñu tey duñ fi nekk rek benn période rek comme ça nii na mbir mi ci ñun la nekk bu yàqoo dañoo war a toog croiser les bras li am importance mooy tey ñooñu ñëpp képp koo xam ne tey sa xel rafet na ci làmb wala yaakaar naa ni war nga mën a contribuer ci ay idées partagées maa ngi la ciy woo ni ma ko defee ak Bombardier bërki démb noonu laa ko defee ak Balla Gaye noonu laa ko defee keneen ak keneen ci ñi nga xam ne ñëpp pour rek ñu toog du yàgg. waxtaanee ko danañu toog faram fàcce ko yaatal ko pour uniquement rek làmba tegu fa mu teg nekkoon. xam nga rencontrer le président de la République et son ministre Makhtar Ba di l'ami des lutteurs xam nga di l'ami des sportifs waxtaan ak moom pour que tey ñu xool làmba ban gangrène moo ci nekk ñu saafara ko. xamante ne moom la ñuy waajal muy les 1200 prises de rock mbalax. lu ñu war a interpeller état la. parce que njariñ la loo xamante ne ay doomu Sénégal ñoo ko mën a jëriñoo ëllëg. le 29 février. place 5-5 lañ koy defee. kon xam nga ne noo def ay galañu 5-5 génn. kàttanu yàlla dinaa teew. te damay bokk sax ci prise yi. salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.